maam Cheikh bi muy jébbalu Mbàkke Kajoor bi mu ne groupe raam wuti sëñ Touba ba mu dem ba nuyu sëñ bu sujjoo tooge nii xam nga ba mu génnee mag ñi dañ ko ni lii nga def foo ko gisee fekkoo fi raam fekkoo fi sujjoot nga ñëw tey jëf ko tey foo ko gisee Cheikh Ibrahima ni leen ak doom bi ma ñëwee dégg sëñ Bamba ni kooku ngeen àndal na yegsi bi ma ko déggee mu dugg sama nopp ma bëgg a dox ak sama tànk dem laa gis sidna Jibril alayhi salaam mu ni cëpp dox sama diggante Sëriñ Tuubaa daal ni groupe raam ma xam ne ndegam Jibril mi nga raama war ma raam topp ci Jibril ñu dem ba ci sëriñ bi nee na Jibril sujjoot tooge nii ma sujjoot tooge nii ñu seq Sëriñ Tuubaa foofu la waxee ne xanaa kon gis leen Jibril yéen ñu ne ko déedéet mu ne kon maay seen sëriñ Cheikh Rafal ne ku sukk Jibril da maa la takk maay sa borom kër suñu baa mu benn soxna la am mooy man ndax acteur bi